بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء. mbokk jullit yi mbokk taalibe bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yi dellu di santaar yàlla bu baax di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaar Seexna Ahmadul Xadim Xaadimu Rasuul sunu yaakaar tey bu ëllëgee, di jiital ci nuyoo yi ak siyaari si Muhammadul Muntaqa ayadahu llahu wa nasara wa afisahu llahu wa raa. ñaan sunu borom mu mottali ab liggéeyam ci yoon wi ak ci lislaam bi. di ko ñaanal sëriñ Cheikh Ismaïl xalifa borom saam, waaye di ko ñaanal sëriñ Cheikh Tàdd Mbakke ñi xalifa sëriñ Bara Xureja, wàcc si fii ci sunu kilifa di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di borom jataay bi. jataay bi sax moo koy mooy finaliser yëf yi, ndax yàlla dogal na dama koy faral di wax ne yaay sunu wayjur, ndax moo fi wut sunu wayjur. yaay sunu sëriñ it, ndax moom lañ ci moom lañu jébbalu gannaaw bi ñu gisul sunu wayjur. mu doon sunu lépp, di sunu kilifa ci wet yëpp. kon yàlla dogal na jataay bi ab jataayama li ci war lépp ci ak matal incha allahu mbiram la. xëy na sax bu fekkoon ne du wëllëre yi nga xam ne wuy si nañ ak bokk taalibe bi ñu wuy si, yi nga xam ne dañuy saafante ak ñoom ba bis bi ñëw ñoom ñu fekk si di ci feeñ seen yéene, kon duñ ci yëkkati kàddu, dañuy bàyyi sëriñ bu matali lépp, ndax xam nañ ne bu ko yëkkatee mu doy, ndax mooy sunu kilifa. waaye sëriñ bi kon ci sa ndigal rek ñuy sant ñi nga xam ne ñëpp dañoo seq ak ñoom dëkk bi, seq ak ñoom tund wi, seq ak ñoom réew mi. ndax bisu tey bi kat sëñ ma di la xamal ne ñu bari gox yu bari wuy si nañ ko, yoo xam ne sax bokkut ak département bu Rufisque bi. ñu sant bokk yi nga xam ne ñoo jógee Tëngéej, mën nañ ca ràññee soxna Mama Barbara di sunu wëllëre, soxna Jaara ànd ak moom ak soxna Amina rakkam dëkk ak ñun fii. ñoom nag maa ngi ñoom ñoo bokk waajur, muy soxna Awa Caare, maa ngi ñoo bokk waajur it ak ñuy soxna Baale. ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay bu rafet, di sant seeni kilifa, di sant seen njaboot. moom bis bi ràññee nañ leen ci, xam nañ leen ci, saa bu yegsee rek ñoom dañuy jàpp ni seen mbirum bopp la, ñu taxawee ko nañ ko war a taxaw. di sant it bokk yi nga xam ne yëpp ñoo jógee Kër Ndiaye Lo, sëñ Fallou, soxna Xure ji, yéen ñëpp soxna bi ñu ngi di sant bu baax a baax. bokk Kër Ndiaye Lo yi, Kër Ndiaye Lo wax dëgg yàlla suñu borom dafa def ñu wëlëran dafa lool. sëñ Cheikh mi doon wax léegi ca la bokk, sëriñ moom it si ñu jógee te nga ak sëñ làmp ñoom ñu sant bokk Kër Ndiaye Lo yëpp, ña fa jógee ñëpp mënuñu leen lim sëriñ. bokki njaxeraat yi kenn desul, bokki Tiwaawan pël yi fi lañ yenn kenn desul. bokk yi jóge woon Géejawaay ak ñu jógee Kër Masaar ak ñu jóge Caaro yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. bokk yi jóge Sàngalkam ñu ngi leen di sant. bokk yi nga xam ne ñoo jógee Bambilor ak bokk yi nga xam ne ñoo jógee Gorom 3 ba ci Mbët ba ci Ndoyeen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. ñu bokk yi jógee Kayar, bokk yi jógee Cëddeem ak Mbéjam ak ñëpp ñu ngi leen di sant. bis wax dëgg yàlla ñi fi ñëw sax dëkk yi sax boo leen doon lim da mu yàgg, waxuma la ak nag nit ña fa jógee jëmmi dëkk yi rek. bokk yi nga xam ne ñoo jógee Bambey it ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax fi lañ yandu ca ba léegi ni ñu ngi ci tànt bi. bokk yi jógee Siin fële ca Jaxaaw Siin, dëkk ba ñuy wax Somb, sëñ Moussa, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. wax dëgg yàlla li fi ñëw te jógee ci yeneen i dëkk, yeneen i gox, kenn xamul nu mu toll. sëñ bi ñu ngi la koy seedeel bis bi ñëpp safoo nañ ko, wuy si nañ ko.
mbokk yi nga xam ne yéen nag ñoom lañ dëkkal fii ci Noflaay nga xam ne moo xam góor jigéen mag ndaw ñëpp rek ñëpp am cofeel ci Sëñ Murtada ñëpp am cofeel ci bés bi doore ko ci borom dëkk bi chef du village imam yi fi nekk rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne ay taalibe yi Sëñ Tuubaa lañ góor jigéen mag ndaw soppi yi wëllëri yi ñoom ñëpp ak fu ñu mën a bawoo mbokk yi jógee biir Ndakaaru ñoom Sëñ Elaas yi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax mbokki taalibe yi jógee Tiwaawan Sëñ Saaliw ñoom ak wëllëri yu baax la ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax sëriñ bi ñu ngi lay seedeel ne bis bi sëriñ bi gën nañoo wan ne bisama ndax wax dëgg yàlla lépp taalibe yi wëllëri yi soppi ñoo ko defaat rek loo fi seen rek ñoo jaayante def ko wax dëgg yàlla loolu moom ñu ngi la koy seedeel baax a baax a baax koo fi seen muy ñëw rek am na yéene boppam joo xam ne def na ko ngir jëmmi sëriñ bi ba bis bi mel niñ ko soxlaa ci may wax ak yow day mel ne wax dëgg yàlla népp nuñ ko doon séentoo rek am nañ ko ñu kawe njort ñu ngi la koy seedal baax a baax di leen sant bu baax di sàkku ci yow nga ñaanal leen ndax ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ bañaluñ ko dara bis bu ñëwee yi bàyyi seeni yitte bopp jëme ko ci bis bi jël seeni alal yu takku jëme ko ci bis bi ba bis bi jàkk mel ni mu war a mel ginnaaw jataay bi gudd na ca dafa yàgg niñ ko bëggee woon sax wax dëgg yàlla bëggoon nañ mu gën a gàtt ndax bis nag am na noo xam ne boo ni ko xasee amee rek jëratul di guddal di sonal nit ñi bis bu ci alxuraan ju bari tàbbee ndax bis bi it sëñ bi daara yu bari dañ cee tàbb di ci jàng alxuraan ndax ren damaa jubluwoon ñu barkeelu ci daara yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne daara yi cosaan la moo tax ma ne woon ren daara yi Sëñ Mor Mbay Siise jàng nañ ci bis bi fukki kaamil daara yi Sëñ mu dem daara jàng nañ ci ñeenti kaamil jàng daara yi Sëñ Moustapha Guèye yooyu yëpp nga xam ne daara yi njaareem li daara yi cosaan jàng nañ ci juróomi kaamil booleeg daara yi Sëñ Moustapha jàng fukki kaamil rek ak daara yi Sëñ Lamin ji jàng fukki kaamil nga xam ne xëy na Cheikh Bass boo yore lim bi moom moo ko waxee Sëñ Moustapha fukki kaamil lañ jàng ñoom it waaw daara Sëñ Lamin ngay ñoom it fukki kaamil lañ jàng ñoom it waaw yooyu ñëw naa ci daara Sëñ Asa Si it sëriñ bi nga xam ne suñu xalifa bii Sëñ Asa yi léppam fa la jàng fa la bind alxuraan ñoom it jàng nañ ñeenti kaamil Sëñ Alaaj Si la jokkool waaw loolu lépp li ma jubluwoon rek bëgg bis bi am dayoo am barke moo tax ñu doon barkeelu ci daara yi cosaan yooyu waaw te alhamdulilah loolu sant nañ ci yàlla bu baax waaw ndax yàlla sant nañ ci yàlla bu baax moo tax ñu doon wër daara yi mag yooyu nga xam ne ay daara yi Sëñ Tuubaa lañ wat ñu delluwaat fa ngir sàkku ci ñoom ñu jàngal ñu alxuraan ci bis bi ñëpp yi def nañ ko wax dëgg yàlla bi ko ci bis bi ak naa lim bi nu mu war a toll kon jàng nañ juróom fukki kaamil ak juróom yoo xam ne dañ koo jagleel bisub Sëñ Tuubaa bi ci boo boole daara yooyu yëpp ak wakaan xaq nañ lañ jàng ñu ñëpp loolu it ñu ngi leen koy seedeel loolu lépp li ñu ci jubluwoon rek bëgg bis bi fees dell ak jaamu yàlla fees dell ak alxuraan ak xasiida ba nga xam ne ku fi ñëw wala ku fi yéenee ñëw wala ku fi teew di nga yëg ne incha allahu làmboon na ay njariñ ba mën ñoo topp suñ dund gépp waaye mën ñoo topp suñ gannaaw dund gépp loolu yi lañ ci jublu war rek ñi ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne dañ leen a jagleeloon bis bi suñ daam wax nañ ko léegi jërut dellu si Aline wax nañ ko jërut dellu si sant suñu saa turé mi fi jógee léegi sant suñu mbokk mii Sëñ Moustapha Kounta bokk ci enlu Kounta yu ñu ngi koy sant bu baax a baax teewoon na fi daaw teewoon na fi ren di suñu wëllër di ko baax ñi ngi sant bu baax it waa Thiénaba yi léegi lañ fi jógee délégation lañ defoon sëñ Moustapha ñoom sëñ Maxtaar Seck àndoon naag ñaari rakam ñu teew si woon nga xam ne kon bis bi tey dajale na Kounta yu dajale na Thiénaba dajale na Tivaouane bokk yooyu yëpp ñëw nañ teew si ànd ak ñun sëriñ waaw Medina Baye it Cheikh Omar ñu ngi koy sant bu baax moom it ñëwoon na ñun sëñ bi ñu ngi lay ñu ngi sant suñu bokki bopp yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom Sëñ Tuubaa moo xam ñi féete ci tund bi la
moo xam ñi nga xam ne it ñoo ñu gën a jege ci ak bokk te mooy ñu bokkal Maam Mor Jaara ñëpp ñoo ñëpp sëñ Bass wuutu woon na ma ci lim leen sant leen kon xëy na du jar dellu si waaye nag beral ak cant nag si Ahmadou Mbacke mi di sa rakk di sa xarit di sa lépp ñu ngi koy sant wax dëgg yàlla xamuñu woon ne dana mën a ñëw sax ñëwam gi lu ñu bett la sëñ Ahmadou ñu ngi lay sant bu baax a baax ku fonk bokk ku bëgg lu baax nga ku sax dàkk ci jaamu yàlla nga ñu ngi sant di la di safoo di bég ci yow di sant sëñ Mamour sëñ Jili ñoom ñi fi ñëwoon ñëpp rek sëñ Mamour moom it ñu ngi koy sant bu baax waaw ñu ngi koy beral ak cant moom it sëñ Fallou dem nekk jam ñaajo ñun ñoo bokk bàyyi waaye gis nga bis bu ñëwee dañuy bàyyi seen lépp ñoo taxaw ci teel na ñoo ñëw ca ba nëgë ni li fi ak jeexul duñ jóg jërë ngeen jëf sant sunu kilifa gi nga xam ne moom lañ nekkal bi di sëñ Saat moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax wax dëgg yàlla tey ku bari woon feesoon ak yitte la waaye teewul xam ne ne bisam la moo tax mu taxaw kam katt na sant sëñ Basir nga xam ne moom it ba léegi mi ngi ci mbir mi moom day boole di doxal ak di tappale ñaari léeg-léeg mu doxal ba ñu ngi doxal léeg-léeg mu ne roset ba doo mën a kii waaye teewul wax dëgg yàlla taxawaayam ak yitteem fàttuwu ma sëñ daal de dama am nu mu ci bëgg a ñëwee rek moo tax waaye fàttuwu ko léeg-léeg nga njëkkee mbir te fekk da nga koo fonk léeg-léeg nga mujjee mbir te fekk fonk nga ko fonk tax waaye si daal fat koo tax ma woo ko ci bis moo tax loolu moom insha allah duñ ko fàtt te li mooy li ma junj léegi rek kon sëñ Bass ñu ngi lay sant bu baax yow ci sa taxawaay di sant daal ku fi dikk rek ndax dañoo xam ne bu ñu ko toppee jataay bi nit ñi sonn nañ ca yàgg na te kon dana gën a guddi te sëriñ bi mi ngi war a ñëw ci mottali jataay bi waaye sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp suñu xol sedd ci ñëpp sopp nabi waa Noflaay yëpp ñu ngi leen di sant ñëpp tey kenn ku nekk bàyyi nga la nga nekk ñëw fekkee si bis bi kenn ku nekk yemoo ci ñëw fekk si bis bi waaye ñëw nga ba bëgg a saafante ak man ngir feeñal sa yéene kon wax dëgg yàlla amuñ seen fay ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax sëñ Dali maa ngi lay beral ak cant sunu yàlla rëdde ak bokk sunu wayjur nga ni nga xamee ne noonu la suñu borom tërale bokk gi waaye li ma wax léegi rek wax dëgg yàlla da ngay nit ku baax da ngay nit koo xam ne ku mën a rafetal nga lii muy wax ci Maam Mor Jaara jotaay bu mën a doon da koy wax bari na jotaay yu mu koy wax di ko wax ci njabootu Maam Mor Jaara di nit koo xam ne ku mën a liggéey ci yoon wi la ku mën a liggéey ci kër maamam sëñ Massamba la waaye noonu lay liggéeyee ci mag ñu baax ñëpp noonu la leen wege man nag muy sama xarit wax dëgg yàlla di koo xam ne ci man bis yi daf daan tiis lu ñàkk gum ko ñàkk daan fekke ndax nu ñu ko waxee léegi daf ko daan fekk ci tukki ren bi ma ko woowee di ko wax dane man de sant naa yàlla loolu de sëñ Tuubaa dama cee dimbalewaat ndax ren jëpp ma benn bis ma war a def tukkiwuma fenn kon man dafa mel ne ren man di bis bi man lay taw feex ci man waaw ne ma nag incha allahu danaa ko teewe ndax loolu man sama taw feex la sëriñ bi boo ñëwoon it yow boo ñëwoon rek mu doy ñun sa jëmm lañ doon séentu ak di ko bàyyi xel waaye boo ñëwee yëkkati sa kàddu yu rafet yi nag loolu meneen mbir la wax di yàlla moo xam ne réy na ci ñun lool waaye yëmoo ca loola it di yëkkati sa addiya di ko joxe ñun ñoo la war a jox addiya ba tey ci ni yoon wi bindoo ñoo la war a jox addiya kon bu yëkkati waa di sa addiya di ko joxe it dama ko doon gàntal it wax di yàlla danga maa karaat waaw ndax moom ba ne ma addiya ma jox la ko yëpp mu jógee addiya laay nanguwaat waaw loolu rek a tee ma delloo la ko maanaam ma la ko naree delloo nga ne ma addiya la ma lank delloo la ko su ma jógee it addiya laay nanguwaat kon day mel ne loolu bañ sa addiya jël jëleen addiya lay doon loolu dong ma ko taxatee waaye man maa la war a jox addiya ndax yaay suñu kilifa ci ni yoon wi bindoo wax dëgg yàlla bi ci des li ma wax léegi rek li am solo ci ñu mën a jàpp nit loolu la yàlla defal mooy kilifa nga waaye kilifa gu teg ok waaw sëñ daal yi ñu ngi lay sant bu baax ndax li ma wax léegi rek xam nga man damay faral di wax ni léeg-léeg ma wax ko sëñ Moustapha yi ma ne ko mboolem gannaaw cëri yàlla di jox yëpp bu wëyee ak nit mooy li ma dàqal man waaw léeg-léeg ma wax ko mu ne ma ak nit ci cëru yàlla la bokk ma ne ko loolu dëgg la
waaye su ma jubloo wax loolu mooy li ñuy wax koo xam ne dañ koy woowee ab yonent am koo xam ne dañ koy wax waliyu koo xam ne dañ koy woowee nangam koo xam ne dañ koy nangam loolu yeneen cër la yoo xam ne suñ borom moo koy seet ku ko neex mu def ko ci yow waaye su ma jubloo wax mooy bu loolu néewut ci yow nag nga xam ne loolu doo ci lenn man ay ak nite moom dàqal ci ku maa doon te loolu yàlla def na ko ci yow te gis naa ne ñooñu ma limite nga xam ne yàlla day leen ràng ay garaat maanaam ku ci nitoo di ko du am benn yonent boo xam ne bi ko suñ borom di yónnee da ko boole ak mu nitoo di ko amut boo ko doon wër doo ko gis kon ñooñu ñëpp bi leen yàlla dénkee nubuwa gi nit gu mat sëkk la ko woote ñu ñëw man fee doxal li ñu fi doxal moo tax ak nite mooy li nga xam ne wax dëgg yàlla dañ koo gis ci yow bu baax a baax loolu tax ñu fonk la jàpp la ndax li wax léegi rek moo koy am na sëriñ am na yenn ci kilifa yu reewa dama ne aw yoon wi macha allah yoonu murit moom fi mu ne macha allah waaw dafa màgg dafa yaatu dafa bu fekkee ñi fi nekk ñëpp dañuy say mag xamal ne ku bari mag bu dee ñi fi ne ñëpp dañuy say baay xamal ne ku bari baay bi dee ñi fi ne ñëpp dañuy say rakk xamal ne ku bari rakk nga moo tax ma wax ji ma wax léegi ne man yoon yi damaa bokk ci ñi nga xam ne dama see bari ay baay moo tax baay yëpp dama leen di warmaal waaye damay seet baay yi nit ma jaxasoo ak ñoom daan ne nit googu laa gis ci yoon loolu tax may jaxasoo ak yow ci loolu lu wér la wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax ci nite googu di sant sunu doomu baay sëñ Baara sëñ Abdoulaye Matiba ñu leen di sant ñu ngi sant sëñ Abdoulaat waaye di beral sant Baay Cheikh Tedd ndax mel na ne teew na ci jotaay bi ndax sëñ Fallou ngi fi sëñ Fallou yow ñu ngi lay sant bu baax a baax ñu ngi lay sant bu baax di la yóbbante ay cant ci kilifa gi Baay Cheikh keroog bi ñu demee moom lañ laaj ndigal wax ko bis bi mu ñaanal nu ci xam naa sax la ko gënaloon dëgg mooy teew si ci waaye yaram waa tax waaye boo fi teewee mu yabal la fi mel na ne wax dëgg yàlla matale na sëkk nag ñu ko santal nag ñu ko gërëmal ñu ngi ñaan mu yàgg ci sunu kanam mu yàgg ci gannaawam suñu borom gën koo yokk wér ba lim naa lépp ci ki suñu bàyyi xuj mu defee ko nu kawe jot suñu Fall sant nañ baax a baax waaw loolu it ni mi su ko bañ a jàlle moom it ñu sant soxna yu baax a baax kañ ci jiital mooy soxna su Mbàkke ndax gannaaw ni ma ko waxee léegi rek mooy ànd ak kilifa gi kon it day mel ne moom la ñuy jiitalaat rek am di sant it soxna maam bu soxle xëy na jëru ko woon sax waaye kilifa gi rek kii sëñ seexay tax rek waaye maam bu moom jërut sant ndax moom li mu doon wut ci bis bi moom am na ko mooy xéewal yu ñor bam jël ca lu bari ci loolu moom def na ko di sant sama soxnay bopp soxna maam Jaara Fall ak soxna Ndey Buso ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax sant soxna sëñ Bas ak soxna yi fi teew yëpp rek waaw maa ngi sant it soxna maam Ayda sëñ Fallu nag moom dafa am ay jamono kër gi naan ko intellectuel ba noppi naan ko président ay mu yor benn soxna ñaan ko première dame ba yàgg muñ mu dolli léegi nag nee naa ko Adama Borom waaye doonatoo am Macky Sall léegi bi ma ko waxee Adama Borom mu ne ma kon suñu seexee Macky Sall kon moom ñu ngi sant soxna Maam Ayda bu baax a baax a baax Serigne Sidi Ngom ñu ngi koy sant sunu wéyjur sëñ Maam Balla mi nga xam ne it sant sëñ Maam Balla mi nga xam ne sunu wéyjur la ma wax sëñ Baar rek nee naa ko sëñ maam yëf yi daa dox turindoo yi dafa dox ba yegg si ci moom rek waaye moom li mu doonoon ci bis bañ koy tàmbali loolu la ci doon ba négéen bu tey rombee loolu rek la ciy doon wéyjur la ci mag la ci xarit la ci lépp la ci ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ñaan di sant taalibeem yi nga xam ne yabal na leen ak njaboot gi mu fi yabal gépp ngeen sant bu baax a baax a baax a baax di beral ak cant suñu kilifa sëñ Baar moom it li ma doon wax léegi rek moo tax boobaak léegi ñu mujj ko sëriñ bi kilifa gu baax la kilifa gu lewet la kilifa gu mën a uufe la bi fi sëñ Seex jógee ak nag amul lenn lu ñuy xebet ci moom ci wàllu kilifteef amul lenn it loo xam ne ñun manqué nañ ko ba di koy jëggaane ci wàllu kilifteef loolu nag sëñ bi ñu ngi sa sant bu baax a baax lépp loo xam ne ñu ngi koy def yitt jum la mën a fekk jaral na la dagg ko ngir teew sag bu rëy la ci ñun nag ndax léeg-léeg ngay sagoo kilifa te du la sagal léeg-léeg ngay sagoo kilifa te du la sagal mooy
foo toll di wax ne diw mooy sama lépp te lépp loo nekk du ca nekk waaye yow waxtu wu ne ñu ngi lay sago waaye waxtu wu ne yaa ngi ñuy sagal mooy yaa ngi dëgg sa yitte te ku bari yitte nga waaye waxtu wu nekk yaa ngi dëgg sa yitte di ñu fekk si waaye ñu ngi lay ñaanal loolu lépp daal yàlla na la ko sëñ Tuubaa fay ñu ngi lay ñaanal mu doon gudd fan gu ànd ak wér ak xéewal yu yokk nga yàgg sunu kanam lool ñu yàgg ci sa gannaaw loolu sëñ Saliou daan ñaane sëñ Saliou da daan wax ne yàlla na ngeen fi yàgg ñëw yàgg ma fee fekk waaw moo tax ñaanu sëñ Saliou mat na di ñaan ndax ku ko message yaar rek daan yàlla na nga fi yàgg ñëw yàgg ma fee fekk moo tax sëñ Saliou alhamdulilah ku fi yàgg la sëñ bi yàlla na nga fi yàgg waaye nag yàlla nañ yàgg ci sa gannaaw xam naa ne leneen la ci des it ñuy beral maire Pape Sow wala sax di ko sàkkul ay ñaan ñu ngi koy beral ak cant yi ndax cant gi mooy dafa amoon yéen ju rëy ci bis bi yàlla dogal am ndog dal ko fi ba dal xëy na leneen xew waaye ñi ngi sàkku kon sëriñ bi di sàkku ci sëriñ Ahmadou sëriñ Idali ak sëriñ si fi nekk yëpp ngeen ñaanal ko ba suñu borom woyefal natt bi nga xam ne moo tegu ci kawam waaye nag xam ne li alxuraan waxoon rek asiba naas an yuftaraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatana allazina min qablihim fa liya'lamanna allahu allazina sadaqu wa liya'lamanna alkaazibin suñu borom la ma waxoon ci alxuraan dafa wax ne da ngeen wax ne rek da ngeen maa gëm waaw te du ma leen natt déedéet ndax natt woon naa ña leen jiitu ba ma leen nattoo ca laa xam ña doon wax dëgg ak ña doon waxu fen kon mbiram mi it nañ ko jàppe ab natt ndax ab jullit lu ko dal dañ koy jàppe ab natt bu dee ab yéefar lu ko dal dañ koy jàppe mbugal kon lañ jàpp ne kon alhamdulilah xëy na suñ borom moo namm lii kon ñi ngi sàkku ngeen ñaanal ko suñ borom woyefal li nga xam ne moom la ko teg ndax amoon na yéen a ju rëy ci bis bi waaye diggante bi yàlla dogal fi li mu fi dogal ñi ngi sàkku ngeen ñaanal ko baax a baax xam naa ne luñ ci fàtte rek waaw buñ ñu ci dabee ñu mat li waaw bu ko defee sëriñ bi mat li lépp loo xam ne rek fàtte nañ ko buñ ko dabee rek jox ko sëriñ bi ndax mooy borom jotaay bi ñu ngi sant média bi it mboolem Afia TV ak Touba Afia Vision ak lan ak Gabo production ñoom yëpp ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ñu ngi sant yi sëñ Sidi Sow mi nga xam ne moo yor rajo yi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ndax moom it saa bu ñu ci yegsee rek day wane ne taxawaay bu rëy rëy laaj di sant sama wëlëru bopp boo xam ne Siré Badiane ni ngeen ko waxee léegi rek Siré Badiane loolu ba mu ko dalee def ba nag ni boobu ñu ngi koy sant tey ñaan sëriñ mu ñaanal ko ñaan sëriñ yi daal yi nga dolli ko ñaan ndax taalibe sëñ Modou Faty Khary la kon sab taalibe la te gis nañ baayam ni mu ràññi ko woon gis nañ it yow it ni nga taxawee ci gannaaw way jur yooyu yëpp kon it yooyu na nga xam ne ñu ngi koy sant ca di la ko seedeel lii nga dénkaane léegi ci sa njaboot gi ñoom ñëpp noonu la ñuy doxee wax dëgg yàlla waaw xam nañ sama digg ak yow te it na nga koy def seen kem kàttan loolu moom ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax xëy na mel na ne kon waaw si ni kon moom sant nañ ko léegi tudd nañ ko bu baax ndax moom it jàmbaar la taxaw na ci bis bi taxaw na ci fànn yëpp xëy na nag comme jotaay bi dafa gudd yi ñu waroon a def xëy na yi ñu waroon def muy ay soññee jombul loolu moom buñ nee nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla ak ragal yàlla ak topp yàlla suñ ko waxee mu doy sëkk ndax ab jaam balaa ak njaam mën a mat mbattee mu nangoo jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi da ci góorgóorlu ci teg ko ci sunna xanaa di sant it sëñ Fay Mansour ndax moom bis bi it saa bu jegsee li tax bis bi daanaka bu ñu jegsee du ñu luyee ji ay mat la ak nangam nag moom moo ko fi yendi at mu ne mu andi ko di sant yi tout tànk yi nga xam ne nag ñoom bakaana xaqan bis bi it sëñ bi lañ la waxoon daaw rek lañ lay waxaat ñoom ñoo ko taxawalaat bis bi lépp ñoom ñoo ko taxawalaat ñoo dox fu ñu ci war a jëm ñoo ko dox luñ ci war a lijjanti ñoo ko lijjanti amuñ ci lu dul daal wax dëgg yàlla luñ dox ba mu set ñu ne mbir sàngam set luñ dox ba yegg si ba nii ñu yegsee ci bis bi liñ dox mooy ñëw it fekk lépp noppi loolu nag sant nañ ci yàlla bu baax ndax bañ koy tàmbali nag nii suñu daal di jugee léegi ne melutoon nii ñii daawuñ ko wuy si noonu lu ci maa doon ñoo ko daan jéemal suñu bopp ñoom ñu ne ci dem waaye fi ne nii alhamdulilah aw nañ ci yooyu yëpp lépp ñoo ko doxal seen bopp fu ñu ci war a dem ñoo koy xalaat dem ci doxal ko seen bopp kon moom it ñi ngi sàkku ngeen ñaanal
ñi ngi sàkku ngeen ñaanal leen bu baax a baax soxna Cuba Ba moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax ku ne xam ne doomi soxna bàyyi la woon ku ne xam na ni wax dëgg yàlla boobu ba léegi mi ngi sàmm wëllëre gi mi ngi koy doxal bàyyi ko Touba ñuy teewe bis bi it sëñ bi sunu jëwriñ ji nga xam ne moo fi nekkoon di jëwriñ Abdoulaye Sarr suñu borom dafa dogal bis biñ ko daan ñaanal dafa tombé waat ak bisu tey bii bis bi bañ koy jàpp moo tax lu yëm la suñu borom defaat ndax ba ñuy jàpp bis bi ci weeru tubaab lañu ko jàppoon ba noppi jàpp ko lu mat ñetti weer wala lu mat ñaari weer te moom bisu ñaanam ci weeru olof lañ ko jàpp waaye suñu borom mii dajale mbir wab mat na loola ba tey mu def ko benn bis tey waaye bis bañ daan beru di ko ñaanal tey lépp dañ ko jël dëxee ñaale ndax far na doon benn bis loolu yi Mbàkke ñi ngi ñaan waaw loolu yi ñi ngi ñaan ngeen ñaanal ko baax jànkati xasida yi ñu ngi leen sant wax dëgg yàlla yéen sunuy wëllëre ngeen sunuy xarit ngeen lu ngeen nekk wooñu sa ñu ne lu ñu nekk ngeen fekk sunu ci ñu ngi leen di sant sëñ Saax sëriñ sëñ Lamp yéen ñëpp ñu ngi leen sant bu baax sëñ Amadou Fadal ñu ngi leen sant bu baax sëñ Moustapha waaye sëñ Modou ñu ngi leen sant sëñ Modou Mbodj waaye sa Njaay sëñ Mbéñ Njaay mi nga xam ne dafa bokk ci ñuy waajal bis bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen it sëñ Maam Góor yow it ñu ngi lay sant di rafetlu sa taxawaay di rafetlu sa kàddu yu rafet wax dëgg yàlla bari na loo xam ne nit ki moom lu mu baax lu baaxoon ba ak mbaaxam di wadd fu ne waxal ko boppam da koy jafe te léeg-léeg nga wax ci nit yoo xam ne wax dëgg yàlla lu rafet lay doon kàddu yu jot lay doon lay sant bu baax a baax di sant Baye Fall yi nga xam ne ñoo doon taxawee bii guddi Seera Fall gi ak waa Jaakara yi nga xam ne ñoo doon taxawee bis bi jëriñ Mahamadou Sène ñu ngi koy sant di jaar ci moom di sant taalibe Sëñ Tuubaa yëpp waaw jëriñ Mahamadou Sène ku baax la ku jàmbaare la ku def yitte ci liggéey bi la jëriñ Maam Say ak soxna yi yëpp ñoom jëriñ Binta ak soxna yu tout tànk yëpp jëriñ Abdou ak tout tànk yëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaw ñu ngi sant bu baax it Mouride Sadikh mii ñu ngi koy sant bu baax a baax taxawaayam rafet na ci wér yëpp ñu gi ak baax gi ak bëgg lu baax sous-préfet yi ñu ngi koy sant ndax xam ne ni bi yëngu-yëngu yi amee ndax bis bi moom it da ko waajoon lool ba ci marché beeg yëpp ndax loolu du seen bisub liggéey waaye saa bu yegsee da leen di jaral bàyyi lépp ñëw gàttanduñu taxaw ak ñun dogal yu ñu ci war a jël yëpp ñu dogal loolu it defoon na ko laataa bis bi ba barki démb la ma doog a woo wax ma xew-xew bii nga xam ne moo fi am la ma ca toftal it mooy sëñ bi jàpp naa ne kon dox gi mën naa jafe waaye jëmmi bis moom def leen ko ma ne ko alhamdulilah wax nga ñu lële ne mën naa am na lu ca mën a sikk waaye dëgëraatal nga ñu ci li ñu war a def ndax boo boole woon lépp tere it dañuy gëm ne noonu la ko yàlla dogale rek ñu waajaat ko kon ñu ngi koy sant bu baax a baax gannaaw bi la jëlaat dogal yu bari wax dëgg yàlla ngir nu bis bi jage su ko defee ku baax la ñu ngi koy sant bu baax a baax sant commandant di sant kilifa yi fi teew yëpp ak yi fi am yéene yëpp daal xam naa ne mel na ne doomu aadama moom baaxoo wut a matal waaye wax dëgg yàlla gis naa ne it nag nit ñi moom li ñu yéene ci yow ak di ko def du tudd leen mooy tax ñu ñàkk tudd du mooy tax ñu ñàkk saa nekk ndax dañuy am lu ñu jàpp ci yow rek ngir jëmmi yàlla ak ngir jëm si mi ne ca waaw moom soxna yi man waaye mënees na ko sant waaye moo soxna yi ñoom ñëpp rek gennuk cant la waaw moom gennuk cant la ndax ñoom it benn liggéey bi la rek boo ne maam say rek day mel ne jël nga ko mujj dugg ci daayira bi jël nga ka ne ca kaw ka ne ci digg ba ak ka mujj waaw boo ne jëwriñ maam say wax nga ñoom ñëpp waaye moom it ñu ngi koy sant bu baax ndax moom it soññ na bokkam yi ne tënk yëpp ñu teewe bis bi waaw ñoom suñ móori ak soxna yëpp ñoom it ñu ngi leen sant bu baax a baax daal xam naa ne ginnaaw jotaay bi dafa yàgg te metti xaalaa xii la moom du ci yomb waaye jubluwoon nañoo def lu baax rek ba yegg si fii kon jàpp nañ ne alhamdulilah yàlla nangu na ko loolu mooy rek la cëpp sax waaw loolu lu mat sant la wax de yàlla mooy dëkkandoo yi nga xam ne ñoom it dañoo génnoon seeni kër ngir jàppale ñu ci gan ña man faa dal ba waxtu wi ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant seen taxawaay waaw kon mel na ne wax dëgg yàlla alhamdulilah daal sëñ bi ñu ngi tuub bu baax a baax xam naa ne lu manqué ci kàddu yi rek waaw ak daal lépp luñ ci am yéene woon a def rek mi ngoog daal
bis bi daal lu mel yow la ko melal lépp loo xam ne gis nga ko ci mu melut noona ñu ngi la koy jégalu lépp loo xam ne gis nga ko ci mu mel na la gënal ñu ngi koy sant yàlla di la ko sant tey ñaan nga ñaanal ci loola gën a jëm kanam waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant ku fi dikk ak ku fi dëkk day mel ne loolu sax moo gën a matal ku fi dikk ak ku fi dëkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismil ilaahi yan mulu ay bila